salaamaaleykum yéen a ngi ak Saala bu seen émission fee mu fi ak feneen ay ca Confi mango am nañ suñu ay mango yu xaay ñu xolli ko ba mu set def ci suñu cin def ci benn kaasu ndox laal ci tuuti xorom comme nu ngeen koy gisee noonu daal di ciy def suukar lu yem rek sucré à votre goût ni ngeen ko bëggee bu ko defee ma daal di ciy laal sungufu kaani voilà kaani bi moom foorul trop mais yéen seet leen kaani bu leen neex ngeen def si bu ko defee ma jël mango ma teg ko muy baax di ñor ma jël mango bu ñor xolli ko ba mu set ñëw na gis nga di toj mango bi voilà doowu fourchette rek laay utiliser gis nga ko noonu pour toj ko gis nga ko danga koy toj ba mu moo ko rumbax voilà gis nga ko suñu amee suñu purée de mangue daanaka purée la bu ko defee lu ñuy def mooy ñëw fekk mango bi baax ñu sotti ko ci voilà daal di boole yépp togg bàyyi muy ñor jëlal ci fin bi laal naa ci tuuti sucre vanille voilà gis ngeen ko noonu bu ko defee jëlal pare na neex la def bay bëgg a dee ah mais c'est trop bon jëlal voilà jël leen ayca gis nga ko noonu xaaral ma daal di leen koy ñamal loolu mënul ñàkk sama digganteeg yéen ma ñëwal ci lii boo ñamee doom c'est trop bon ñamal may comment tu trouves neex na waaye nee na de mi ngi noonu ay ci ñamal nañ leen mango bi gis nga ko neex la def bay bëgg a dee Mounass moo leen doon defal recette bi ñu daal di koy jaajëfal bu baax merci beaucoup Mounass ci recette bi daal di remercier bu baax tamit El Hadj Malick Niang waaw moo ma may mango yi El Hadj merci pour les mangues neex na trop ay ca lii lañ leen indi loon bu leen fàtte abonné aimer partager soo leen amee ay questions ci commentaire yi la merci d'avoir suivi